sant yàlla mi nga xam ne mboolem toppkati yàlla yi moo leen dëppale ci yoonu ngërëmam. mooy boor bi nga xam ne mboolem toppkati yàlla yépp moo xiirtal seeni cër ci ñu topp ko, moo xiirtal seeni xol ci ñu topp ko ci lépp loo xam ne lu mu bëgg lay doon, lu mu gërëm lay doon. yàlla julli ak sëlmal nekk ci sayyiduna Muhammad moom mi nga xam ne mooy aji ubbi ci buntu yërmande yàlla, moo ki ñoñam ak i saxaabaam ya nga xam ne ay way sax ci ndigalal yàlla la ñu doon te ay way dogu lañ. yàlla julli ak sëlmal nekk ci ñoom. mbokk yi, ñu dellu seet rek di jiital suñuy kàddu ci baat bi nga xam ne moom lañ ubbee woon suñuy kàddu ci xutba bii ci àjjuma ji ñu wan ginnaaw, muy di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci tiis yi nga xam ne suñ borom ba ñu koy teg te muy wàññi koy bakkan, ndax dafa bokk ci musiba yi nga xam ne suñ borom daf koy faral di nattoo ay jaamam ci kaw suuf. ñu ngi doon tiislu ndax ab jullit sañ te naqarlu dogalu yàlla, waaye sañ na koo tiislu ndax jullit dafa amee xol, amee xel, di yëg aw metit, di yëg aw tiis. suñ borom nag ginnaaw moom moo sañ te sañ a dogal, moom bu dogalee sañu ñoo naqarlu ndax li muy dogal ci ñun daf koo sañ, waaye nag sañ nañoo tiisu ndax ay jaam rekk lañ te dañoo doyal ci muy soog bii nga xam ne mi nga am barki démb ci altine ci diggante Louga ak Ndar, muy soog boo xam ne ñu ngi wax ne lu ëpp ñaar fukki bakkan faatu nañ ci, mbooloo amee ci ay gaañu gaañu. mu fekk si soog yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, nga xam ne ñu ngi ci ay semaines yoo xam ne wax dëgg yàlla dara jàngi wala ci réew bi ci anam bu nekk. loolu nag xëy na danañ ci ñëw ci catal xutba bi incha allah, am ci ay leeral yoo xam ne it waras na ko leeral askan bi. waaye mbokk yi, dañoo bëgg waxtaan ci benn baat jiitale ko ci xutba bi, muy baat bu ñuy tuddee as-sidq, muy jikko joo xam ne jikkoy suñu borom la. te suñu borom yonent yàlla Muhammad daf ñu daa wax ne taxallaqu min axlaaqillah, da ngeen ni fexew ba jikkoo ci jikko yàlla yi. dafa bokk ci jikko yàlla muy dëggal, dafa bokk ci ay meloom muy dëggal, te loola it jikko la joo xam ne dañ koo askane la sayyiduna Muhammad di ko tagge ak di ko bàkki. sayyiduna Muhammad moom mooy saadiqul amin, mooy ku dëggu ki, mooy ku wóor ki. doomu aadama juy dund ci kaw suuf nag buñ ne diw dafa dëggu, diw dafa wóor, kooka tagg nañ ko tagg woo xam ne tagg féetewu ko kaw, muy dëgg ak wóor, dëggu ak wóor, wenn tagg féetewu ko kaw. mbokk yi, yàlla ñu ko yàlla defal. mbokk yi, dëggu dafa bokk ci jikko joo xam ne ab jullit daf ko war a melowoo. jullit ñépp ko war a melowoo, waaye rawatina jullit boo xam ne nee nga da ngay wooteel yàlla ci kaw suuf. yonent yàlla Muhammad nee na iyaakum wa sidq, maa ngi leen di dénk yéen jullit ñi ngeen sax ci dëggu, ndax fa inna sidqa yahdi ilal janna. nee na dëggu day woo nit jëme ko ci yoonu aljanna. doomu aadama day dëggu, sax ci dëgg, nekk ci dëgg, di wax dëgg, di jëf dëgg, di jëflante dëgg, ba day dem ba nit ñi dañu naan buñ nettalee ñu ne diw a ko wax, buñ ne ko wax, buñ ne diw a ko wax, ñu ne kooka de ay waxam, kooka de ay waxam bay boo nga fay ko bor. saa suñ ko waxee ci nit rek mooy nit ku wóor la, lu muy wax rek daf koy nattaleeg dëgg. waaye saa su nit waxee ba noppi ñu ne ku ko wax ñu ne diw, ñu ne kooka ay waxam jërta dóor sa doom, kooka xas nañ ko xas ba gën a rëy, ŋàññi nañ ko ŋàññi ba gën a rëy. mbokk yi, yàlla ñu yàlla defal ak dëggu.
yonent yàlla Muhammad nee na maa ngi leen di dénk ngeen sax ci dëggu ndax nit ki bu saxee ci dëgg dëgg ga daf koy bijji jëme ko ci kóoluteeg àdduna ak kóoluteeg alaxira te mbokk yi kóoluteeg àdduna ak kóoluteeg alaxira mooy may nit ki aljanna mooy yahdi ilal janna rasulullahi tekki na wa maa yasalu rajulu yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda allahi siddiqa nee na nit dana sax ci dëgg di jëf dëgg di wax dëgg mboole mbiram yépp mu di ko nattaleeg dëgg day dem ba mujj gi suñ borom sopp ko ci dëgg googu mu dëggu ak wér gi mu wér ñu bind turam ca malul axlaa ne diw mu dëggu mi foo jaar ci pays yàlla yi fekk ñu bind fa sa tur tudd la siddiq ku dëggu ki loolu lu ko nit jënd ci àdduna jar na ko ndax fi mu ne lépp lu nit siiwee ci àdduna boo demee ci malul axlaa da nga fekk ñu bind fa sa tur ki dàq naan sàngara boo demee dana fekk fa ñu bind fa turam saa su ko malaaka yi rombee rëbb ko ne naan katu sàngara baa ngoog ki dàq mooy yàlla ci kaw suuf bu demee dana fekk ñu bind turam saa su ko malaaka yi rombee rëbb ko ki dàq wax lu dul dëgg ci kaw suuf dañuy bind turam ca malul axlaa saa su ko malaaka yi rombee rëbb ko waaye ki gën a dëggu ci kaw suuf it wala mu bokk ci ñu dëggu ña suñ borom day bind turam ca malul axlaa saa su ko fa malaaka yi rombee sàbbaal ko ñaanal ko yërmande yàlla ne jaamu yàlla bu dëggu baaga loolu lu ko nit dëgg jënd jar na ko mbokk yi bis penc ak i xew-xewam li muy rëy rëy suñ borom nee na bis la boo xam ne dama ko faa def rek ngir fay way dëggu yi seen dëggal li yajzi allahu saadiqiina bi sidqihim ngir fay ñi dëggaloon seen dëggal wa yu'adhib al munafiqina in shaa aw yatuba alayhim waaye mugalaale ci gaa ñi nga xam ne ak nafiq dafa nekkoon ci ñoom te mbokk yi mbaa xam ngeen ne nafiq mooy safaanub dëggu dëggu it mooy safaanub nafiq ab jullit waxi biiram dafa war a yam ak waxi bitteem li ngay wax ci biir na doon li ngay wax ci bitti li nga ñemee wax ci biir na doon li nga ñemee wax ci bitti lépp loo ragal a wax ci bitti rek na doon loo ragal a wax ci biir noonu la ab jullit war a mel mbokk yi yowal xem bis la boo xam ne yow ma yanfa'u saadiqiina sidquhum suñ borom nee na képp ku fa dëggu boo ñëwee sa dëggu googee dana la jariñ suñ borom bi muy wax ji dafa nettali xew-xew bi nga xam ne dana xew digganteem ak Seydina Isa ëllëg bis penc ba ci sosal gi nga xam ne aw ñooñam sosal nañ ko ne doomi yàlla la boo liggéey suñ borom nee na dama koy taxawal di ko laaj ne ko sa nit ñi ne woon doomi yàlla nga ak bàyyi woon fii man mi leen bind doon la jaamu ana yow lan moo ci doonoon seen taxawaay sa taxawaay lu ci doonoon sa taxawaay ba ko suñ borom di nettali fa waxtaan ma di jeexe dane qaala allahu hada suñ borom nee na maa ngi wax ne lii de yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum bis penc bi bis la boo xam ne ñi dëgg woon ñépp seen dëgg seen dëgg ga dana leen fa jariñ insha allah kon mbokk yi dëgg lu am solo la mbokk yi bis penc ci alal du fa jariñ nit suñu borom ko wax te alal ñun moom lañuy comptewoo ku ko amul jàpp nga ne amoo dara njaboot yii ñuy xëntewoo suñu borom nee na du jariñ dara bis penc ba ëllëg yomal xiyam lu fay jariñ nit mooy xol bu sell te xol bu sell boobu nag mbokk yi dëggoo koy maye yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim mbokk yi nit mënta xolom mënta sell te fekk dëgguwut luñ la askanale rek te dëgguwoo rek loolu wéragut yàlla ñu yàlla defal ak dëggu mbokk yi ñu daanale ci kàddu googu dëggu jikko ju am solo la ndax suñ borom nee na gaa ñi nga xam ne dañ may topp man yàlla di jëfe samay ndigal di bàyyi samay tere di topp yonent yàlla Muhammad ci ay ndigalam ak i tereem boo ëllëgee danaa leen boole gaa ñi nga xam ne dama leen a defal xéewali àdduna wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim gaa ñi nga xam ne dama leen a xéewale bu daal di tàmbali nag di ñu limal ñi nga xam ne daf leen a defal ay xéewal ci àdduna muy ay daraja yu kawe mu ne minan nabiyina xoolal yonent yi la jiital te mbokk yi darajatu nubuwa dara féetewu ko kaw muy ak yonent jenn daraje àdduna féetewu ko kaw mbokk yi ak daraje alaxira suñ borom ne minan nabiyina bu ëllëgee yow mi dëggu woon yonente yi ngay àndal minan nabiyina wa siddiqin ak way dëggu ya nga xam ne kon nekk dëggu ci xéewali yàlla yi yàlla di xéewali ab jaamam ci la bokk
mu teg ci wa shuhadaa yi muy ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare ànd ak yonent yàlla Muhammad ba suñu borom jël seen bakkan ci toolu xare wa xasuna ulaayika wa saalihiina wa xasuna ulaayika rafiqa ak way baax yi lam ca teg mooy ñii ñoo mat àndandoo ñii ñoo mat àndandoo bu fekkee nag ki dëggu boo lëgee darajee ab yonent lay amee bis penc lu waay jëndee ak dëggu rekk jar na ko yàlla ñu koy la defal mbokk yi ñun ñi di wooteel yàlla ci diineem ji moo xam ay imam la ñuy tudde moo xam ay ustaas la ñuy tudde moo xam ay borom xam-xam la ñuy tudde ak lu ñu mën a tudde nañu xam ne diine yàlla ji képp ku ko bëgg a tasaare bëgg koo wooteel dangaa war a ñeme ak tumuranke te ñeme coono yi àdduna ndax diine ji ba ko suñu borom indee ba nëgëri ay coono la àndal ay tiis la àndal ay metti la àndal ay naqar la àndal ci képp koo xam ne yaa ngi wooteel diine waaye mbokk yi ñun day diine ji ñàkk na ay taxawu diine ji ñàkk nañu ko waxal ndax diine joo xam ne ustaas ya imaam ya borom xam-xam ya ñoom lañ jàppe ay comédien nga xam ne ñooy toog ci plateau télévision yi di def comédie nit ñi di xàqataay di ree teñ ne dañuy jàngale diine wax ju doy ju nekk doy ju nekk ñu wax ko wax ju ñàkk faydu ju nekk ñu wax ko wax ju suufe ju nekk ñu wax ko boo waxee ñu ne dañuy jàngale diine te la ñu lal ca seen kàddu yu ñaaw yooyu ak seen doya di googee du dara lu may wut alal ndax am na kàddu yoo xam ne boo ko dee wax ci plateau télévision yi ak rajo yi ak ci ay site internet yi am na ci nit ñoo xam ne loola lañ bëgg a dégg ñi nga lay yónnee ay mbubb ngay sol ñi nga lay yónnee ay dàll ñi nga lay yónnee ay alal ba tax na bu ñu toogatee ci plateau télévision yi duñu waxal yàlla dañuy fexe rek lu neex nit ñi mbokk nañ delloo si ak dëgg diine yàlla ji ku koy wooteel da ngaa war a lambaayoo ak dëgg ñeme tumuranke ñeme dund gu ñagas mooy tax woote bi jàll mbokk yi suñu wël réew baax ba yàlla na yàlla yokk ko yërmande muy imam Alioune Badara Ndao daana wax ne diine suñu borom ji day woote ci dafa làmbook ay coona ak i tiis waaye ñun ñëpp bu ñu dawee coono yi nanguwuñ koo dékku ana kan mooy wooteel yàlla ci diinam ji il faut ñu nangu coono yi nangu tiis yi diina ji suñ borom nee na ku jóg pour jéem koo sigil danaa la nattu moo tax yéen ñëpp pare leen pour dékku nattu bi man day dama ne su ma faatu woon ca kaso ba dama naan alhamdulillahi rabbil alamin ndax lan dama gestu gis Sénégal yépp jàppale dëgg mbokk yi soog bii nga xam ne am na barki démb ci Louga muy diggante Louga ak Ndar dafa am kàddu yoo xam ne maa ngi dégg ñenn ci askan wi di ko ci yëkkati waaye li ma ciy wax mooy nañu delloo suñu xel ci yàlla te rafetal melo yi ak jikko yi ak kàddu yi lu ab jullit di yëkkati di ko teg ci mbokk jullitam na ko xool ba mu doon kàddu yoo xam ne ku ko tegoon ci deram mu neex ko mbokk yi nun yàlla rek la ñu nekkal fii ñu taxaw damay dégg ay nit ne njiitu réew mi jóge na Tamba ca yoonu Tamba wa ab soog am fa ñeent fukki nit ak nangam faatu ca lu mat téeméeri nit am cee gaañu gaañu ñu ne kon moom barki démb ak soog am ci diggante Ndar ak Louga aw nit faatu ca ñu ne moo dem Louga jóge fa soog am fa mu dem Tamba jóge fa soog am fa subhanallah mbokk yi loolu ab jullit du ko seetal bokk jullitam mbokk yi xew-xew yi di xew ci kaw suuf lum ñu metti metti bu ñu ko delloo ci kenn ku dul yàlla mbokk yi kaw suuf si amu ci kenn kuy def ak dindi ku dul yàlla mbokk yi kaw suuf si ñu nekk amu ci kenn ku ci mën a def jenn jeexit ku dul yàlla kii ñu koy askanale duwu ci dara kañ ko askanale woon démb it duwu ci dara mbokk yi ajjuma ji ñu génn waxoon naa ne bu ñu amee kenn ku ñu war a yedd ci li ñuy dal ci ay tiis nañu yedd suñu bakkani bopp yi nañu jéem a defar suñu jikko te defar suñuy melo te ñu bàyyi lu xew ci suñu kaw ñu wut kuñ ko féetale mbaa ñu wut kuñ ko askanale nañuy dellu ci yàlla te xam ne mbir yépp ci suñu borom rek lay dellu laysa yakunu fi jamil alamin muatharun fi atharin madal yaqin
mboolem ñi ne ci kaw suuf amu ci kenn koo xam ne am nga kàttanu du seppax ko ci nguurug yàlla gi di def ak dindi dee ak dund ni ko ci loxol kenn ku dul yàlla. loola mbokk yi comme nekk ci sa xel nga fas ko mbaa mu ne ci sa xol tuub ko tarax loolee ci sa xel képp ku ko doon wax ci sa làmmiñ yi tuub ko ndax loola kàddu googu ëpp naa faatu wala nit di ko seedeel mbokk jullit dem. bi ci des mooy bindkat bii nga xam ne yëkkati na ak kàddu ci ab téeréem jëmale ko ci kenn kilifa ci kilifay réew mi xas ko xas bu ñaaw ba jamono yépp nit ñaa ngi koy delloo xas ya ba lu ñaaw lu nekk dégg na ko ci. mbokk yi suñ borom daf ñoo wax ci xadiisu kursi yu ci làmmiñu yonent yàlla muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi suñ borom ne inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaxaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu. suñ borom nee na man yàlla mi leen bind damaa xaraamal tooñ ci sama bopp. xaramtu zulma ala nafsi yàlla nee na man yàlla mi bind samay jaam damaa xaraamal tooñ ci sama bopp. wa jaxaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu def naa tooñ mu doon lu ñu xaraamal ci seen diggante moytu leen di tooñante yéen nit ñi. mbokk yi loolu wax yàlla la mu jaarale ko ci làmmiñu yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. mbokk yi ab jullit du tooñ mbokk jullitam. tuuma ji nga xam ne teg na ko ci kaw kilifa gi lam ca wax ñun ñëpp déggandoo nañ ko. mbokk yi loola même bu doon dëgg ëpp na nit di ko yàbbi ci làmmiñam di ko teg ci deru mbokk jullitam boo xam ne kilifa la ak njabootam di dégg. yémoo ci wax ko ndax wax sax moom day naaw waaye far nga bind ko ci livre boo xam ne ba àdduna tukki livre ba dafay des nga ayibal as gor ci sa livre ayib joo xam ne yaa ko ràbbal sa bopp sos ko ba mu mat nga ayibal koo ko teg ko ci deram bind ko ci sa livre ñu publier livre ba ñëpp yor ko di ko seetaan ay sëtam ak ay sëtaatam dañuy ñëw fekk fa livre boobee ñu ne seen maam lañ ayibaloon ayib ji. mbokk yi loolu jullit bu nekk daf ko war a moytu dañu rafetal kàddu yi te ñu maandu ci suñ deri mbokk yi kenn ku ci nekk loo mënta wax ci sa mbokkum jullit ju rafet nga maandu ci deram. mbokk yi amul benn jullit boo xam ne sa deru morom dafa dagan ci yow. man sama yoon nekkul ci ca diw la xewe woon ak xewutoon ca diw ndax man mii di wax day sama ayibi bopp ji daf maa doy sëkk. te jaamu bi yàlla bu mu mën a doon ayibi jàmbur du la lor mukk wala taziru waasiratu wisra uxra suñ borom nee na nit du bàkkaaru moroomam. wa an laysa lil insaani illa ma saa jaam bu mën a doon bu nekk lañ lay fay ëllëg mooy la nga jëf. wa anna sa'yahu sawfa yuraa kenn ku ci nekk bu ëllëgee la ñu lay jóoral ci sa kanam nga xam ne sa ngay tàbbee aljana mbaa nga tàbbee ca sawara mooy jëf ja nga doon jëf ci àdduna. waaye mbokk yi ayibi jàmbur du lor kenn daqaar du onk ko mëccul mbokk yi na kenn ku ci nekk maandu ci ayibu moroomam te xëpp ci ayibu boppam mu di ko jaaxal mu di ca tiit ak di ca jaaxle di tuubal boroomam ak di dellu ci moom. te xam ne bu ëllëgee sa ayibu bopp rek lay lor ayibu jàmbur du la lor mukk mbokk yi nañ dellu ci yàlla nañ dellu ci yàlla. mbokk yi li may tëjee mooy kàddu gii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad yëkkati na ko askane la ko njiitu réew mi ci laay daal ñun ni ciy jiital mooy sant ko ci te xamal ko ne ko loolu mu def rek loolu la war a def. way juróom bu baax di Cheikh Abdoul Ahad loola la nekke woon ci kaw suuf te wolof yi dañuy wax ne njaboot bu solee daal way juróom mu jot sëkk ci moom mbaa mu sol mbubb way juróom mu jot sëkk ci moom lépp lu waroon way juróom war na ko. kon kàddu googu bu mu ci deltu ginnaaw askan bépp a koy sant askan bépp koy gërëm. mbokk yi fii réew mi toll ci xol yu tàng fii réew mi toll ci ay metit fii réew mi toll ci ay ñaxtu fii réew mi toll ci ay coono nit ñi li nekk ci seen xol yi bis bu ñu ko jóoree ci penc mi réew mi ab doom lay def. wallahi wal quraan al azim li ne ci xol yi buñ ko jóoree ci mbedd mi réew mi ab doom lay def. mbokk yi ku am kàddu yëkkati sa kàddu ku mën a wax waxal ku mën a yuuxul njiitu réew la nga dañu laa fal bi ñu la falee nekkoon ci ay coono ak i jafe-jafe moo taxoon ñu wóolu la yëkkati la teg la ci bopp réew mi li ñuy sàkku ci yow mooy nga wëlbatiku jublu ci coono askan wi. nit ñaa ngi war a faju amuñu lañ fajoo ñu ngi wéy seeni tawat nappkat yaa ngi ñaxtu sàmmkat yaa ngi ñaxtu baykat yaa ngi ñaxtu transporteur yaa ngi ñaxtu jàngalekat yaa ngi ñaxtu jàngkat yaa ngi ñaxtu ñi ci marché bi yaa ngi ñaxtu
commerçant yaa ngi ñaxtu coono yi ne korru ci réew mi docteur yi bëri bi fajukaay yi ñu ngi ñaxtu amuñu jumtuwaay yu fajoo coono yi yépp askan wi di ko dund te ba ñu lay jiital benn yitte lañ amoon ci yow mooy nga faral ñu sunuy ronkañ teggil ñu sunuy coona waaye séentuwuñ mukk ci yow ay coono di soqi koo wat ci yow di jëm ci askan wi mbaa ay musiba ak i natt akub rayanteeg ay deret yu tuuru di soqi ko yow ci yow di jëm ci askan wi yow la ñu jiital yaa amee armée bi yaa amee gendarmerie yaa amee police yaa amee budget bi dooley réew mépp ci sa loxo la nekk ñun ñoo jël suñuy doole jox la bu la soobee réew mi jàmm rek a fi am bu la soobee réew mi jàmm rek a fi am bu la soobutit musiba rek a fi am dañu lay woo ci jàmm lépp loo xam ne xam nga ko ne boo ko defee jàmm dellu si ci réew mi ñu ngi lay ñaan nga def ko ngir jàmm dellu si ci réew mi ku mën a wax waxal ku mën a yëkkati sa kàddu mbokk yi réew mi am na ñoo xam ne am na ñuy wax ngir réew mi tàkk ñoo xam ne seen dara nekku ci réew mi ñaa nga am ay appartement ca biti seeni njabootang fa seeni soxnaa nga fa seeni dooma nga fa tey jii bu réew mi ne woon jëppit tàkk dañuy daal di jël fii wol ne wër wan ginnaaw réew mi ñun ñi nga xam ne amuñ fenn fuñ jëm bu réew mi di tàkk ci suñu kaw lay tàkk kon na képp ko am kàddu waxal yaxfirullah